من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد المجيد. اللهم صل على من لا تتناهى مفاخره ومزاياه الذي إذا تكلم رؤيا النور يخرج من بين ثناياه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. salaamaaleykum mbokki jullit ñi, salaamaaleykum mbokki lislaam bi, salaamaaleykum yéen ñi ñu bokkal xadra bi, salaamaaleykum yéen ñi ñu bokkal daara ji. seen mbokku taalibe moo wuutu fii waa daara ji ak waa zawiya bi di leen waxal ci altine incha allahu ci seeni programme ndax xam naa ni ñi seetaan Ndiassane TV wala DM TV wala Next ñoom ñëpp jàpp nañ ni tafsir xam naa ñu ngi naan tey de dañoo changé kii tafsir, waaye kii doon tafsir ba tey mooy tafsir. waaye kon ñun bokkuñu ci ñi nga xamante si nii ay ulama lañ ba war a mën a def tafsir, waaye ay xaadim lañ ba mën leen a wuutu ba defal leen wala waxal leen li ñu bëgg ci seeni programme. moo tax ñu ni tey bi ñu tafsiree ba pare nañu yëgal mbokku jullit ñi ak mbokki taalibe yi ak ñi ñu bokkal kër gi, bokk ak ñoom xadra bi, bokk ak ñoom daara ji, li nga xamante si ni moom mooy programme altine incha allahu di laylatul qadr di tombeek ñaar fukki fan ak juróom benn di guddik talaata. ñu ubbee ko inna anzalnaahu fii laylatul qadr la ci yàlla wax. ustaas yi danañ ko wax bu bis bu boobaa incha allah. ci xaymim la ci yàlla wax, ustaas yi danañ ko wax, waaye rek di wax di yëgal ñi képp koo xamante si ni yaa ngi safoo daara ji ak bokk ci xadra bi te di teew ci zawiya bi. laylatul xadr gi incha allah danañ ko amal fii ci nuurul huda ci zawiyatu Cheikh Mouhamed Kunta ci altine incha allah. bis bi yëpp nag lay doon xatta matla al fajr nañu ko sunu borom bi waxee subhanahu wa taala. waxoon nañ ko fi daaw, dinañ ko fi waxaat ren te ñaan nañ yàlla waxaat ko fi ay ati at ba macha allah. lii ñuy defewuñ ko ci sunu ndigalu bopp, ginnaaw concertation yi nga xam ne daara ji am na ko ak zawiya bi. ñu ngi koy defee ci ndigalu sëriñ bi di Cheikh al Bekkaay wuldu Cheikh al Bekkaay wuldu Cheikh bu Mouhamed Kunta mi moom dëkkam yilif dëkkam. moom ci ndigalam lañ koy defee ak ci waawam, ndax ndigal ak waaw itam du benn. ci léppam daal ci responsabilité am lañ koy defee. kon ñu ngi koy yëgal mbokki jullit ñëpp nag, ndax daara ji moom ku ne xam na ni zaawiya day am tur, waaye dëgg turu zaawiya bi moom mooy masjid. te anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahad. jàkka moom kenn moomu ko, yàlla rek a ko moom. waaye nag ku tudd mburu lakk dëkk, ndax mbir moom boo ko taxawalee pour mu am adresse il faut nga tuddee ko tur. loolu tax ñu naan masjidul nabawiya ak masjidul haram, masjidul qiblatayn, masjidul aqsa, yooyu yëpp illa asmaun sammaynaahu. waaye nag lay wér te wér moom innal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahad. ba tax na ñuy woo mbokk yi ci bisub laylatul xadr boobu, ñu fas yéene incha allahu ci bis boobu tëj ci li nga xamante si ni moom mooy kaamil bi, mooy tafsiru quran bi nga xamante si ni oustaz a cheikh Massamba Touré ak oustaz cheikh Habiballah ñu naan ko Habib Kunta ayyadahuma allahu wa nasarahuma wa aanahuma. ñoom ñaar ñoo ko doon taxawu ci commencement ba fi mu toll. ñu war a tëj gi altine incha allahu. tëjte bu dul tëj nag, ndax ñaan nañ yàlla taxawalaat ko ay ati at, ndax oustaz Massamba Touré mi ngi yem ci suuratu Ali Imran, oustaz Habib mi ngi yem ci suuratu Nuur. te ñaan nañ yàlla fii ba incha allahu yàlla di def lu ko soob ci ñun, yàlla na yéex
ba buñ fi jógee sax ñaan nañ yàlla tafsir boobee di continuer ndax doon loo xamante si nii luy sax lay doon maadaama zaawiya bi mi ngi fi. kon loolu bokk na ci programme bi ni bu ñu jullee tisbaar ba pare incha allah asatis yi dinañ toog def seen kulaymatul axiir ci li nga xamante si nii mooy tafsir bi. ku ci am itam lenn loo xamante si ni looy leeral la wala loo ñuy baaxee itam ñi ngi koy xaar ci bis boobu incha allah ci altine jooju te itam ñun ñëpp nag umma islam bi yëpp nag altine jooju tisbaar ba tàkkusaan danañ ci ànd déglu ñaari ustaas yooyu waaye nag àndandoo ci sunu xol jaajëfal leen itam jaajëfal leen bi kulli saraaxa ndax li ñu def yombut te nangu giñ ko nangu luñ ñu ko waaye yàlla lañ ko nangul te la ñu def itam ñun taxuñu ñu def ko waaw lañ ci sàkku rek ñoom di ko ci bëgg mooy ridallah yàlla na leen ko ci yàlla dajaleel bi jaahi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi barakati hadihi al buqaati al mubaraka ñaareel bi itam mooy bu ñu paree ci tafsir bi dinañ noppalu ba timis insha allahu bu ñu jullee timis ba pare insha allahu danañ def yëfi xaydara yi ndax képp ku sant xaydara rek invité nañ la ndax incha allah donte du ñuy woor gu mat waaye la ñu bëgg incha allah ñaan nañ yàlla bu ñu jullee timis ba pare ndogu bu ñu defee yëfi xaydara yi ba pare incha allahu waxtu gee danañ xaw a guddeel gee gi tuuti ndax bu ñu jullee dinañ xaw a guddeel naafila gi tuuti ndax bu ñu jullee gee ba pare incha allahu dañuy daal di dalluwaat daal di defaat ñaareelu yëfi xaydara yi mën a ñëw nag yeggali naafila gi nga xamante si ni moom lañ doon naafila te ustaas yi nekk ci daara ji taxaw woon ko ñu yeggali kaamil bi nga xamante si sosoon nañ ko ndax baqara lañ commencé woon te incha allahu altine lañ ko bëgg a tëj moom itam kaamil boobu muy kaamilu tarawih bi jàng xatmu bi suñu paree incha allahu ustaas Massamba Touré sàkku nañ ko ci moom danañu fi defal waxtaan incha allahu ustaas Sidi Lamine Cissé dina ko ubbil suñu paree dina am ay dog yu nu joxe suñu paree incha allahu danañ jàng yaasin 40 yaasin yi suñu paree danañ wàccee waat kaamil suñu paree incha allahu danañ fi def ñaan ba tombeek fajar gi di xar ñu julli fajar julli suba yàlla ñaanalante waat ba déwén loolu daal lañ ma waxloo woon ni nañ leen ko leeral ni moom mooy programme u laylatul qadr bi incha allahu yàlla nañ ci yàlla dajalee ngërëmam te yàlla boole ñu itam ci ñi mu nangul seen koor te yàlla boole ñu ci ñi mu dajale laylatul xadr ca bisub laylatul xadr ba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñi daanele suñu kàddu nag ndax xam naa ne bis boobu dina xaw a xat ci ñun ñu wax ndax as ustaas yi dañuy wax dafa am ñeneen ak ñeneen te comme ñun ñooy taalibe bi gën a tuuti ci daara ji bis boobu duñ fa gëwuma ni dinañ fa am kàddu xanaa boog ñu xajal ñu ci bu ñu ci xajalee te mu xaj ci danañ ci sànni kàddu waaye bu ñu ci xajalul nag ñu xam ne ñoom moomee kàddu ko ci bisub laylatul xadr boobu kon tey suñu kàddu gii mënuñu koo ñàkk bañ a wax mooy di sant bu baax a baax suñu doom jii di Maxtaar Ndiassane TV di ko sant ñii mu àndal ci liggéey bi muy Daam TV mii DM TV mii di Daam Kebe ak sunu doom jii di Lamine Samake ndax Maxtaar mii kat tafsir bi bu yegsee fii yàlla ak jëmmam la ndax daaw amoon na ci taxawaay moom ak daaw sunu jarbaat Daawda amoon nañ ci taxawaay bu fés waaye alhamdulilahi rabbil alamin ren xëy na Daawda dafa am ngant wala mu am ay gàllankoor wala muy liggéey ci leneen ndax liggéey bi dafa yaatu waaye alhamdulilah ba ñu Maxtaar mii nangulee ndax ba ñu ko waxee dafa ni ma nii la ma ko waxee dafa ni ma père yow laay déglu waaw na nga ko bëggee noonu lañ koy defee ma ne ko lan moo ci charte mun ma père amul lenn luñ la teg ndax ñun ñoo bokk daara ji ñun ñoo bokk zaawiya bi mu woo ci daam mi di wëllëreem di collaborateur am daam itam doon taalibe dëgg moom doon taalibe te itam lii oustaz Massamba Touré wax léegi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni salmaanu min ahlil bayt salmaanu minna waaye daam mii itam min ahlil bayt daam mii min ahlil kunti yi daam mii minna ndax ku ñëw ci dëkk liggéey indi la fa ngay daan sa doole dem ba takk ci waa dëkk ba dem ba jël ki nga xamante ni ñun mooy sunu kilifa ci dëkk bi di sunu buntu ci Cheikh Mouhamed Kunta di Serigne Ousmane Kunta am taaw tuddee ko kon daam mii minna Lamine mii nag lii Maxtaar mii doon ci ñun moom la doon ci ñun
waaw li Maxtaar mii doon ci ñun moom la doon ci ñun maa ngi koy wax Maxtaar mii ni ko Lamine mii de wan na ma jikko joo xam ni du daf maa bett ci moom nag ndax kuñ ni Cheikh Bekay Sameke yoroon daaray sëñ Abdourahmane bu mooy sa maam am na taxawaay woo xam ne boo ko taxawee du bette ndax laa garwa bi adiyin iqtada abahu fil karam wa ma shaba aba fa ma zalam kon moom Lamine am na ni mu jëfee daf koo tàkkamtiku rek ci meenu Cheikh al Bekay Sameke bi nga xam ni dafa nekkoon ci sëriñ Abdourahmane bu ba meloon ni sëriñ Abdourahmane bu lu toll ni daaray Njaasaan mu wàññeeku woon yor ko kon loolu cër la kon jëfam jooju nag mooy gis ñuy def tafsiru Quran moom mu yor chaîne am en ligne ñëw fekk si ñu neewuñu ko kaay neew mais mu xam ni yëfam la mu doon lu kawe ci man wallahi ndax li tax mu doon kawe ci man mooy Njaasaan ardun xawat fi tayiha azamun fa taabat bi tibihinna alqaaw wal akamu biha almajdu cheikhul qawmi cheikh bu Mouhamed Kunta al arabu taarifu man qulta wal ajamu bi daawatin fi suduli leylin fajarat biha uyunu lmaayi tasaafa minhu baadi wa mustaqim fakrim bi qawmin rasulullahi chiatuhum is tashayaatu l ajnaas wal ukamu kon ñun Njaasaan ñoo ko bokk lépp lu fi waay yëkkati mu doon lu baax ñun ñëpp war nañ ko ci fekk si te nag yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillahi wa li rasulihi iza daakum waaye daa boobu nag du dañ lay fekk xëcc la sa biir néeg waaye boo gisee ñuy yëkkati lu baax rek nga ñëw fekk si kon moom mii di xale la de waaye seereel naa ko ak njullitam seereel naa ko ak tawaadu am waaye seereel naa ko bëgg Cheikh bu Mouhamed Kuntaam seereel naa ko ni li muy liggéey yàlla may ko mi ngi ciy contribuer ci dëkk bi kon loolu mënuñu ko woon ñàkk bañ a wax kon loolu lépp dama koy jël nag tënk ko mu doon benn say ma teg ko ci loxo Cheikh Sidi Maxtaar mii mu wesaareel ma joxal ma leen ko Cheikh Sidi Maxtaar di la wax ne yàlla na leen yàlla fay li ngeen di jëf nag jëfaloo leen ñu ko seen bopp ngeen ko jëfal ndax yéenay sunuy doom te dañuy ñaan sunu borom bi itam ñu faatu bàyyi leen fi te dañuy ñaan itam la daloon Zakariya bañ ñoo dal inni xiftul mawaali yàlla bu ñu dal ndax te gëm nañ ñu duñu dal ndax yéen a ngi fi kon lii ngeen di def nii ab yoon la bu ngeen di xàll di ko xàllal seen bopp ndax ñun ñii kat dañuy nab nabi rek di jéem ndax seeni baay lañ te dañuy ñaan yàlla ngeen donn ñu ndax doom mooy donn baay kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.